nañu continuer di ñaan de ci feebar bi nga xam ne kon moo jóge ca Chine allahu akbar bi tribune yéene kaay dañoo am na benn sénégalais boo xam ne day waaw ca diwaanu Italie ka lay dund ajjuma ji ñu génn ko leeg si kon fii ci réew mi de jàngoro jo dugg na ko la ilaha illallah dama ne la talaata ci boppam kon lañu ko xool ndeke daa positif allahu akbar la ilaha illallah ginnaaw test ba waaw critique yéene kaay ne dama ne la kii nag mooy sénégalais bu njëkk de ñu daal di koy xool jàngoro coronavirus yoo ca daal dina koy dugg waaye président Macky Sall waaw daal di nay félicité nag bu baax a baax waa kër docteur waaw waaye tamit fas yéene jàppale nag Institut Pasteur njabootug Modou boobee nga xam ne kon toll na ci juróom fukki at ak ñaar waaw daal di nañ leen ber de la ko tijee yéene kaay ne tey jàngoro sibiru jooje ne ma coronavirus yo waaw daal di nay dugg na ci diwaanu Touba allahu akbar la ilaha illallah njabootam nga moom Modou ba de daal dinañ koy ber dëgg la moom ci boppam nag ñu ngi koy yóbbu kon ci hôpital Fann ga réew mi ko tijee ne dëgg la termine yéene kaay ne coronavirus de ca diwaanu Touba la ilaha illallah dama ne la gis nga Modou boobee waaw màggalu Porokhane gi kon la dikoon de waaye léegi moom indi nañ ko ci Ndakaaru ngay jël doo waaw yéeni kaay yu dee média gi ne tasaaroo bi nga xam ne nag jàngoroy coronavirus gi mi ngi koy tasaaroo ci biir adduna bi waaw rawatina Sénégal gi waaw waaye est-ce que tam avion yi nga xam ne ñu ngi jóge ca bitim réew duñu leen ko fa tere rek ñu bañ a wàccati kon fii ci Sénégal loolu lay tëgg termine yéene kaay ne waaye nag gis ngeen ni mbir mi ngi demee nii avion yi di continuer di dugg ci biir réew mi nii de wallaay lu nekk nag mën na fee xew de lu ne mën na fee xew mar di Italie waaw te jamono joo xam ne nag jàngoroy chinois joojee day ma ngay tukkee adduna waaw Dakar Times nee jàngoroy sida ji de mar di Italie lu tolloo juróomi junni ci ay xale yoo xam ne day ña nga ak doomu jàngoro jooje allahu akbar te ñetti ñoo gis ca xale yooyee kenn ka boo sàgganee du dund as allahu akbar la ilaha illallah waaw te xale yooyee kon la cay dee moo ëpp fa lii dee ci mag ñi am doomu jàngoro ji sida waaw te ñi gën a bëri ci xale yooyee yëpp ñàkk nañ seeni waajur laa la wax buñ nekkulee ay jërëm lañ nekk ay bàyyow yéene kaa gi ne sénégalais nag fi mu nekk ne war nañoo def mbir de ngir jàppale xale yi dëgg la parce que lii nga xam ne moo leen dal moo gën a garaaw coronavirus fop yéene kaa yi mu daan mi ne docteur Safiatou Thiam waaw moom de ma ngay def nag ay jéego ngir jàppale kon xale yooyee l'observateur ne coowal cey naa mi la day ak Diop Iseg waaw la ca nekk la ngam la day waaw parce que avocat wu Diop maître Alassane Cissé waaw nee nañ njabootu cey na ba Balde mi lé nee nañu d'accord nañoo retirer plainte bi lé bu dee Diop d'accord na ni mooy jur doom ci waaye njabootu Balde gi ak seen avocat googee waaw lañ wax bokkul de maître Ciré Clédor Ly mooy avocat wu Dieyna waaw nee na Dieyna kese ak Diop Iseg ñoo xam li xew sur quotidien ñàkkum ndox mi ci Ndakaaru ngay jël Diop de waaw askan wi daal damm nañ taay nañ laa la wax mbànd ndoxu seen eau bi jéeri ba seen eau waaw nee na il faut ñuy taxaw yenn saa yi nettoyer forage yi way samba waaye waa nguur gi day jàppale wuñu kenn seen parti bi lañu fal laa la wax exclusive yéene kaay ne xeex ba nga xam ne kon moo am ca APR seen parti boobee waaw doy na waar dama ne la comme sabar gu tas laa la wax naa la ko xiiroo bi ak ñaayoo bi defante bi nekk biir APR seen biir waaye lii ëpp na Abdoul Aziz Seck waaw nee na xam nga noonu APR mooy APR noonam APR la Serigne Saliou Gueye analyste waaw nee na APR ci boppam kon mooy lekk ay doomam taxaw sim banqaas di ko gor ñoom garab gi ñu yéeg la ñuy gor waaye suba la ñuy comprendre Karim Xurum Xaax waaw ci l'Observateur nee na gis nga à part Ousmane Sonko waaw ñeneen ñi fi nekk naan ay leader lañu yëpp nekk ci opposition bi yëpp ñoog Macky Sall mbëru foofu ko fëriñ laa la wax ñoo yem Karim Xurum Xaax kay daal dina expliquer lan moo tax jëlul xaalis su ma dem fay Sall ba te jàpp na ni tamit kenn liggéeyu ko tribune yéene kaay ne te xoolal leen ma ni ngi xam ne noonee la Macky Sall kon di fale ci corps de contrôle état mel ni ay OFNAC ak ay IGE waaw mais lii dafa mel ni secret yooyu dañ leen di toroxal di leen décrédibiliser laa la wax waaw mais inspection générale d'état mi nga xam ne kon moom la ñu jàppee woon ne ab crème la punkali borom bopp yi fa la ñu ne balaa nga faa dugg concours léegi Macky Sall mooy fal ku ko neex kon ca kër googee dégg nga loolu de xoolal ma OFNAC ji nga xam ne président Macky Sall dane woon pour ñoom la ku luubal OFNAC dal sa kaw waaye xoolal leen ma OFNAC ñamu jam abaraamu duuma épingle leen yëpp da ngay ndaataatal lax dëggu ndaataata ko noos ak a doxi seen soxla te xam nga lan moo ci gën a garaaw waaw am na ñenn ñoo xam ne sax fal nañ leen nit ñi ànduñ ca exclusive yéene kaa ne gis nga OFNAC doojee waaw Macky Sall ab délinquant la jël daal di koy fal militante APR la ar di tali la ilaha illallah waaw police France fee ko jàppoon 2011 Macky Sall day daal di koy fal OFNAC way saba waaw te bu ñu sukkandikoo ci ab juriste day gis nga ci nguuru Macky Sall gi wuyu di délinquance sàcc bu ne mën nañ laa fal ñii sàcc alalu askan wi yëpp laa la wax Macky Sall mën na leen a fali ëllëg c'est la république des délinquants waay wax dëgg rafet waay déet waay Birahim Seck forum civil ci tribune yéene kaay naxarlu bu baax a baax ne ñu ñaata atu yàlla yow ñu denc ay rapport Cour des comptes OFNAC IGE rapport ARMP yu xam ngi la ñu rocci te ko ne bu doon nit la dañ naan amuñu colonne vertébrale Birahim Seck forum civil ne am na lu tollo ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak ñett ci ay kilifa 483 autorités yoo xam ne day ñu ngi lànk ne duñ def kon seen déclaration de patrimoine te ñooñee président Macky Sall kon def cee bokk lii luy ndee moo jaaxal ñëpp li jaaxal nit ñi kay tribune yéene kaay nee na Karim Wade lan lay ci Karim lan lay tàppet laa xam lan lay ragal yow koo xam ni xeex bi nga xeex ak ñoom Macky Sall yëpp daanaka da ngaa gagné teew nangu woo ñibbisi ci biir réew mi yéene kaay gi ne Karim Wade kay waaw war naa mën a ñibbisi kon fii ci biir réew mi lé ngir mën a jàkkaarloo ak ñi
nga xam ne ñoom ñoo koy tuumaal gis nga bu ko defulee Karim du jar dara gëdu mu yéene kaay ne déet Karim kay il faut ñu sambal ko ay laaja waa Karim Wade mi le dañ koo forcé ngir mu gàddaay waaw wala déet lan moo tax ba Karim Wade mi le d'accord dem te nee na moom deful dara waa Karim nee nañu moom boppam ma ngay dem ak dik lan moo tax mënul ñibbisi ci réew mi laaj yi daal xam naa ne bari na yéene kaay gi ne wala daa bañ a ñibbisi waat ci réew mi lé ñu daal di koy delloo ca kaso bu la bés ndax xaalis fi nga xam ne kon dañ nga moom la war a ndam toll ci téeméer ak fanweer ak juróom-ñett ci ay milliards 138 milliards loolu lañ teg ca kaw booba de mbaa du looloo tax ñemewu la ñëw fii ci Sénégal Adama Barrow day la solo yéene kaay nee na ñëw la démb fii ci Sénégal conseil présidentiel la de Sénégal ak Gambie waaw lañ fa gor ci ay garab daal xam naa ne bari na yéene kaay gi ne coowal Diop Iseg ay Diop Iseg waaw caabi ma jund koo feeti ginnaaw démb de placé nañ ko sous mandat de dépôt waaye jay na babal de mi am na ndam waaye amul ndam tamit de gaay libéré nañ ko mu ñibbi woo waa këram de waaye bàyyi doom ji du ko xam de moom kay santam lay mujj jox xale bi rek parce que Diop la toppee wuñ ko loolu de déedéet ay détournement de mineur rek ñoomin seen yooyu waaye ëmbal xale bi déedéet ndax Diop nee na du moom kon jey naa dana wëri bàyyi doomam waaw termine yéene kaay ne xeex ak wàllum délinquance ki day waaw ñeenti junni ak téeméer ak fukk benn ci ay doomu aadama de teg nañ leen loxo police bay def lu mel ñaw ñu jàpp bari na wallaay ñi ñu war a jàppan ci réew mi parce que ñi jàpp ak lu ñu bari pétrole bi moom kenn mënu koo fàtte déedéet parce que suul gaz du ko teree xaañ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree mën a la tëjal jërë ngeen jëf li wolof yi naan faf li ci l'observateur rek kay faf coronavirus gi ñu doon karaka garaka gor teere ci na Touba journal bi xamal ñu ne gile yoon du ab tubaab moo ko dugal ci réew mi waaye ab sénégalais moo ko féndi docteur Aloyse Waly Diouf directeur de cabinet bu ministre de la santé moo ko xamle démb waa ji ko féndi ab sénégalais la bu ne woon Italie keroog àjjuma juróom-benn fan ci weeru mars ci la dugg si ci dëkk bi bërki démb ci talaata ji mu am lu mu doon yëg ci yaramam dem ca centre de santé bu Daaru Marnaan fa la ñu ko testé fa la ñu amee takk bu wér ci ne moodu bi dafa coronavirus jamono ji ma nga ñu tëyee ci l'hôpital Fann l'observateur nañu kilifa yi gàlloo wàllu wér geneen gi ci réew mi donte nangu ñoo wax waa ji ci ban gox la dëkkee ca Touba ndax dañuy bañ leneen am ci li ci am moo di moom waa ji di moodu bi jabaram ber nañu ko quarantaine nañu ko bu nuppi def ci moom i prélèvement yónnee ko institut Pasteur bu Ndakaaru ñu war caa defi test ñoo ngi topp di xaar ba xam yan résultat ñooy tukkee ca test ya Le Quotidien moom it xëy bind loolu mu di moodu bi jëlee coronavirus bi Italie indi ko Sénégal ma nga ñu tëyee Fann ak njabootam it ber nañu leen quarantaine nañu leen anki dina kay nañu gulee ci waa ji ba coronavirus bi duggee ci réew mi ñu gis sénégalais bu ko amee li ñuy wër na jamono ji moo di waa ji bi mu yegsee ak léegi ñan la amal contact fa mu feeñee di ca Touba anki dina kay nañu bari na ci askan ñoo xam ne bi ñu yégée ne Covid-19 bi dugg na ca dëkk ba koo ci laaj li mu lay wax mooy lépp teg nañu ko ci loxoy Serigne Touba journal Le Témoin xëy témoigné ne Sénégal mi ngi soog am cas coronavirus bu mu moomal boppam ne yi fi amoon yépp ay tubaab ñoo ko jële ci seenum réew dugal ko ci réew mi gi la yoon nag waa ji amee coronavirus bi ab sénégalais tigi la suur soi ne ko waa ji kan la sant monsieur kan moomee corona di moodu bu ne woon ci Italie moom ak jabaram ak i doomam yépp journal bi nee nañu indi nañu leen Dakar tuxu forcé ci hôpital Fann lañu leen def Vox Populi bind ci xëtamu njëkk ne ab moodu bu ne woon ci Italie moo ñibbi si Sénégal dugal virus bi Touba journal bi tegal ñu ci ne ba fi ñuy waxee ni ñetti cas coronavirus ñu am ci réew mi juróom la ñu woon waaye ñaar ña mu di doomu France bi ko fi njëkk a dugal ak ndawus Angleterre li doon liggéey ca Nations Unies ñoom faj nañu leen ba ñu wér leneen lu wér nañ xibaar jëm ci coronavirus bi Vox Populi nañu mooy ñañu ko doon joxtal ca Tamba ak ca Kolda test ya ñu doon def ca ñoom résultat yi génn na la ñu wane mooy coronavirus amu fa ba tax na quarantaine ga ñu leen quarantaine oon ber leen dindi nañu ko laata bi nañu doomu Sénégal bi jëlee jàngoro ji ca Italie indi ko ci réew mi ba yóbbu ko Touba waajoojee juróom fukkeet ak ñaar la am coow li am ci diggante Mamadou Diop Iseg ak Dieynaba Baldé ba léegi mooy mbambu ci dëkk bi l'observateur gis ne am na ak tëgg wëndeel gu ci am ndax maître Alassane Cissé di avocat Diop Iseg mi ngi ñuy wax ci l'observateur ne waa kër Dieynaba Baldé yi nangu nañu retirer seenu plainte ci kaw Diop Iseg nangu ne moo ëmbal Dieynaba Baldé Mamadou Baldé di frère ci Dieynaba Baldé ne ñu ci yéenekaay bi Dieynaba yëgul tiinul benn xeetu médiation pénale bu ñuy wax journal bi jàpp na njabootug Baldé ak seeni avocat bokkuñu lu ñuy wax avocat bi di maître Ciré Clédor Ly ne ñu ci journal bi li xew dëgg-dëgg maintenant Dieynaba Baldé ak Diop Iseg rek ñoo la mën a wax nu mu demee mu ne it Diop dafa waroon a am ngor wax lépp ni mu demee l'observateur doon leen ñu ci ne Diop Iseg ak tuuma yi ñu koy toppee bu ko yoon dëggalee ñaari ati kaso jàpp juróom mën na ko ca fekk ñu xëy fekkaat coow li ci xët mu njëkk Grand Place yéenekaay bi bind ne ci weeranteeg téesante ci la avocat yi ñaari wàll yi toll léegi ko ne ko rax ci dolli fi ñu toll nii tuuma yi ñu gàll ci ndoddal Diop Iseg mi ngi gën di rëy ak a diis ne bu weesoo tuuma yi njëkk a jib mu di détournement de mineur viol suivi de grossesse incitation à la débauche dolli nañu ci tuumay jaay daraja abus d'autorité libération mel ne ku naan ñu moom gëmul ne tuumay viol dina mën a dañ ci dossier bi ndax ci ay xibaar yu feeñ ci enquête ba wane nañu ne Diop Iseg bi muy njëkk a séq ak gone gii di Dieynaba Baldé xale bu jigéen bi fukki at ak juróom la amoon li am démb ci wàllu football ci bitim réew journal Record ak journal Stade xëy nañu ko séddoo Record nañu quart de finale Ligue des Champions Sadio Mané ak waa Liverpool dañu koy waat génn nañu
nañu ci yëf yi. Atlético Madrid ñoo leen éliminé démb ci seenub dëkk. waa Paris Saint-Germain mu di ñoom Idrissa Gana Gueye record nañu jàll nañu ca quart de finale ya ndax démb dañoo dalal Dortmund duma ko defal ko affaire. record bind ne Gana jàll na Sadio tarxis na journal Stade nañu moom Idrissa Gana Gueye la mu football démb du footballu coomo Gana dafa meloon ni fitt gu mbër sànni ci milieu de terrain bi. mbaa yéena nga ca jàngoroy coronavirus gi dee ma nga ca réewum Sénégal mu ngi ci biir réew mi de Vox Populi ni ab moodu bàyyeekoo Italie moo dëkk ci réew mi ba muy ñëw ci réew mi da koo indaale ci dëkk bu tedd ba Touba Mbacké waa ji jabootam jamono ji ñu ngi ci quarantaine seenub kër ga ca dëkk bu tedd ba Touba Mbacké Vox Populi ni Sénégal am na nag kaam bu njëkk te bile yoon nag doomi réew mi la ndax waa ji Italie la jógee juróom benn fan ci weeru mars gi ñu génn te jamono ji mu ngi ci l'hôpital Fann ngir ñu xool tolluwaayu wér-gu-yaram OMS di kuréel gu sàlloo wér-gu-yaram gi ci àdduna wërngal këpp ni jàngoroy coronavirus léegi jóge na ci épidémie ab pandémie mondiale la te jamono ji ñuy àddoo ngeen teewlu ci biir réew mi Sénégal ñetti doomu aadama ñoo amee jàngoro bi ndax am na keneen ku wér te moom ndaw si ci kuréelu mbootaay xeet yi lay liggéeyee La Tribune ak Le Quotidien ni coronavirus ma nga ca Touba waaj ko fi indi nag ci màggal Porokhane bi la dikkoon ba muy ñëw la indaale bi la jàngoro Le Témoin ne léegi nag leer na tool yi tam jeex na ndax ba ni dañu doon wax naan jàngoro gi nag dana ko importé maanaam ay doxo dem kottu koy dugal ci biir réew mi léegi nag ku ko indi ci réew mi doomi Sénégal la te moom moodu bi ba mu dikkee ajjuma gi ñu génn ci réew mi ba ñu ko testé lu xam ne daa corona critique ne léegi nag leer na nañ ba mel ni jant midi ndax nit ku ñuul jot na ci jàngoro coronavirus gi te waa ji doomi Sénégal la source aani waa ji kan la sant te jamono ji jabaram njabootam ak ñëpp ñi nga xam ne dañoo njotes ni am nañu bi la jàngoro ñu ngi ci Ndakaaru yéeglekaay bi ne comité national gestion épidémie yi ci réew mi danañu amalam ndaje gu yaatu seen biir ngir xool tolluwaaye jàngoro gi ci réew mi rawatina ci ndaje yu mag yi ñu jëm source aane kuréel bi nag xalaat kott lay joxe état bu Sénégal nag moo yore kaddu gu mujj gi ndax moom lañu dénk kaaraange askan wi moom nag mooy seet ndax xew-xewu diine yu jëm dañ koy amal am déet ñetteelu doomu aadama di doomu britannique bi amoon jàngoro gi génn na ci l'hôpital bi jël lalam abal ko doomi Sénégal immigré ba jóge ci Italie dëkk ca Touba enquête nii ca dëkk bu tedd ba nag Touba Mbacké askan wi yëpp nag ne jël nañu lépp teg ko ci loxo Serigne Touba coronavirus gi nag léegi ab pandémie mondiale la te njiitu réew mi Macky Sall bi muy amal ndajeb conseil des ministres gi démb ma ngay félicité kër gi sàlloo wér-gu-yaram gi ci réew mi ba noppi ne dina dolli njàppandalam jëm ci institut Pasteur bu Ndakaaru yéeglekaay bi ne ñi doon jot test ni dañoo amee jàngoro gi te nekk ci Tamba ak ca Kolda ginnaaw test gi lépp négatif dialogue national bi nu sumb ci mim réew lépp bloqué boo mayul sax benn pàcc ci l'opposition bi danañu geddi ndaje bi ndax ba léegi juba amul seen diggante te la leen boole du lenn lu dul nañuy amale élection yi ci réew mi arrêté Ousmane Ngom article 80 ak kaaw Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall meerum Dakar ba woon yéeglekaay bi ne ay mbirum Diop Isaac ma ngay gën a tar l'observateur ne mbiri kay lépp lëndëm grand place ne pënd ba wureegul de ndax ci tesante ak defante gu metti la ñi nga xam ne ñooy la yoo Diop Isaac ak Dieynaba Baldé soobu niki démb kenn ci ñoom mayul sa morom lenn laas ak réew mi quotidien ni Diop Isaac amande beneen retour de parquet docteur Céliba di ab sociologue ñu fekk ci source aan yi mënuñu am mukk ab société boo xam ni viol ak pédophilie du fa am li am ci réew mi ak tolluwaay ak yelleefu doomu aadama yi Walf Fadjri ci la xëy tey ginnaaw rapport boo xam ne World Justice Project moo ko def yéeglekaay bi nag suñu réewum di Sénégal daal demul dikkul ndaxte lu jëm ci état de droit réew mu Sénégal dafa deltu ginnaaw bu baax te bu doon composition la ci téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñetti réew Sénégal bu jërul ndaare tamit sorewu ko yéeglekaay bi ne état de droit nag ci Sénégal atum 2019 jàpp 2020 la gën a deltu ginnaaw ci réew mi askanu Ndakaaru ñàkkum ndox moo ëllëg tukki seen kaw Sud Quotidien ni robinet yi daal xelletul li tax ba askan wi ci njàkkare gu métti la nu nekk te balaa nga ko xam dëgg nag ak camion citerne bu seen au dikk nga gis pëccxoo gi askan wi nekkee ak jafe-jafe yu mu leen di sóob ñu bàkku jëm ci làmb ji fekk fa Mbaye Gueye ci refaas ba woon ni Aliou Sarr ndogal gi mu jël jëm ci arbitre yi du ci delti ginnaaw benn yoon Mbaye Gueye ne la may wax am na fu ma ko teg ne diggante Aliou Sarr ak arbitre yi kenn kott moo ci mën lenn muy Matar Ba jëwri gu ñu nekk wàllu tàggat yaram gi ci réew mi li am démb ca beneen géloo ki la Vox Populi xëy tey yéeglekaay bi ne soxna si imaamu dëkk ba moo xaru da ngay seet loolu rek dal leen ak jàmm askan ba yeewoo fii ci biir Dakar dañoo yaakaaroon ak liggéeykaay gu bees ji di Sen'Eau te mu daal di fii wuutu waa SDE ne ñoom nag dinañu tàqalikoo ak ñàkkum ndox gu tar gi nga xam ne nag moom la ñuy jànkonteel julikaay bi di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne ca Grand Yoff Ñaari Tali Cité Fadia ak tamit ca Parcelles Assainies ña fa dëkkee ñoom sonn nañu tàyyi nañu nag ci ñàkkum ndox gi yenn saay dinañuy xoole ba 4 heures du matin di root ñeneen ñi moom di wax ne dinañu toog ñetti fan duñu gis toq ndox ñi li mel nag doy na waar julikaay bi di Sud Quotidien sax di ci yokk di xamle ne ñenn ci ñu waxal ñoom nee nañu nag xeex bi nga xam ne dañu kaa war a xeex jëmale ko nag ci li nga xam ne de lii di coronavirus war di raxas seen loxo nag saa su ne ñoom ñi nga xam ne mënuñ ak ñàkkum ndox gi ñi
nemmeeku ci biir colikaay bi di Sud Quotidien suñu naataango yi di ñëwaat ci ay kàddu yoo xam ne kii di Jéeri Ba nekk directeur d'exploitation te Sen'Eau moom la daal di fësal ci biir rajo Sud FM ndaxte ma ngay xamle ne ay liggéey yi loolu nag moom moo indi ñàkkum ndox gi ndaxte nee na forage yooyu faaw nag yenn saay ñu koy daal di raxas di ci indi ay équipement ngir liggéeyam gën a ñoŋ moom nag di Jéeri Ba di ci yokk di xamle ne am na jël na nag ndox bi dafa nar a ñàkk ñu wax ci feebaru coronavirus bi ndaxte colikaay mi ngi ñuy xamal ne feeñ na fa li nga xam ne nag moom mooy ci diwaanu Touba autolikaay bii di enquête nañu kon kii mooy sénégalais bu njëkk bi nga xam ne nag moom moo am feebar bii nga xam ne de moom mooy Covid-19 la moom nag benn moodu bu jógee fële nga xam ne nag moom mooy ca Italie moom moo ko indi fii ci biir Touba loolu sax la autolikaay bii di Vox Populi daal di fësal ci xëtam bu njëkk su naataango yi di ñu xamal ne moom mi ngi yegg si nag fii ci biir Dakar ci juróom-benni fan ci weeru mars ba mu toogee nag ba ci fukki fan ci weeru mars la daal di dem ngir ñu daal di saytu wérgi yaramam ci noonu la ñu daal di defee ay test indi ko fii ci biir Dakar ñu xam nag ne moom dafa am feebar bii di coronavirus autolikaay bii di la ne kon kii mooy sénégalais bu njëkk bi nga xam ne nag moom moo am feebar bi ni mel ndaxte fii ci biir Sénégal ñëpp dañoo yaakaaroon ne feebar boobu moom du dal nit ku ñuul ndaxte liñ ci jot a gis sax moom mooy ne ñi nga xam ne ñoom ñoo ko indi fii ci biir réew mi ña ca ëpp nag ay tubaab la ñu colikaay bi di Rewmi Quotidien ne kon léegi nag nañu gëm ne feebar bii nga xam ne nag moom mooy coronavirus xamul ku ñuul ak ku xees ñëpp ay dégg ne njabootu Modou boobu sax fi mu nekk ni nag dañu leen mettre en quarantaine ngir daal di nemmeeku lépp lu jublu ci seen wàllu wér-gi-yaram fa li nga xam ne nag moom mooy ci diwaanu Touba fi nga xam ne nag fa la coronavirus bi njëkk a fësee colikaay bii di enquête di ñu xamal ne ña fay yeewoo ñoom nag bàyyi nañu lépp ci ay loxo Cheikh Ahmadou Bamba njiitu réewum Sénégal di Macky Sall colikaay bii di critique du ci ndaje conseil des ministres moom daal di ne delloo njukkal ñi yëg yaram ci liggéey bu am suñ koy liggéey jëmale ko ci wàllu Sénégal di Macky Sall sax dañuy des ak moom gaay bi di Le Soleil moo ñëw moom ak njiitu réewum Gambaro dinañu daal di jiite benn conseil présidentiel sénégalo-gambien autolikaay bi di jiitu réewum Gambie di Adama Barrow démb sax la yegg si fii ci biir Dakar tey jikkoon ñoom ñaar dinañu daal di teewee ci wàllu ndaje bi ni mel léegi nag dañuy jógee jëmale ko ci mbirum Diop Iseg moom mi nga xam ne nag caabi féete na ko ginnaaw te it autolikaay bi di Les Échos mi ngi ñuy xamal ne am na yeneen i mbir yoo xam ne nag ñëw na dolleeku nag ci li nga xam ne moom la ñu koy tuumaal lu weesu détournement de mineur ak tamit sàkku ab xale ba mu daal di ciy jëlee ëmb moom moomu di Diop Iseg daal dinañuy teg ci ndoddam incitation à la débauche ak tamit abus d'autorité autolikaay bi di waa Grand Place di ñu xamal ne avocat am bi di maître Alassane Cissé moom sax daal di ne xamle ne pourtant ñi nga xam ne nag ñoom ñooy njabootu Dieyna Baldé ñoom de bëggoon nañu nag waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy Diop Iseg ngir fexe daal ba déggoo ci kaddu wante dafa mel ni nag ni kaddu yooyu nga xam ne moom la kii di maître Alassane Cissé daal di fësal neexul dara waaye kii di maître Clédor Ciré Ly moom moo nekk nag avocat wu Dieyna Baldé ndaxte daal di ne naqarlu nag li tax ki nga xam ne de moom mooy maître Alassane Cissé daal di senn nag jëmale ko ci la nga xam ne ñoom la ñu waxante woon ci seen biir mu daal di ci yokk di xamle sax ne kii di maître Alassane Cissé moom waxul lépp ndaxte moom ci boppam moom moo daal di digal kii di Diop Iseg mu daal di nangu ne moom moo ëmbal xale bi ba pare nag mu dem takki ko maître Clédor Ciré Ly moom nag mer na torop jëmale ko ci ki nga xam ne de moom mooy maître Alassane Cissé autolikaay bi di Libération di ñëwaat ci mbirum féticheur bi nga xam ne nag teg nañu ko loxo moom mi nga xam ne nag moom moo digaloon kii di Mia Ndiaye mu daal di sàcc benn xale bu am benn at ba pare daal di koy faat autolikaay bi di Libération du ñu xamal ne moom moomu nag di Aliou Niang bëgg enquêteur yi di déglu de pataaral la nekkee na ne moom ma ngay fësal di xamle ne moom moo ko sant mu def ñaawteef gi ni mel autolikaay bi di Libération du ñu xamal ne sa mujjantal ga sax féticheur bi daal di ne xamle ne moom la ñu koy tuumaal noonu yëpp daal dafu ci lenn jeexale ko nag ak wàllu lamb tey jii ci biir autolikaay bi di suñu lamb suñu natango yi nag ñu ngi dalal Mbaye Gueye premier tigre de Fass moom nag ma ngay jukki jëmale ko nag ci liy coow ci biir arène bi maanaam daal arbitre bii li Sitor Ndour mi nga xam ne dañu ko radié à vie yeneen ñetti arbitre nag ñu daal di teg ay suspension ci seen ndodd tey jii ci biir colikaay bii di suñu lamb Mbaye Gueye premier tigre de Fass di xam ne nag ne daan yooyu nga xam ne teg nañu ko ci ndodd arbitre yi dafa diis te nag la mu gëm moom mooy nag ne kii nga xam ne de moom mooy Aliou Sarr du mës a dellu ginnaaw ci daan yooyu nga xam ne moom la daal di jël mu daal di ci yokk di xam ne nag ne joliñ gu ñu dénk wàllu tàggat yaram di Matar Ba moom dong moom rek de moom moo mën a fexe nag ba ñu daal di dindi ndogal boobu nga xam ne teg nañu ko ci kaw kii di si